mbokk yi ñuy seetaan nuyuwaat nañ leen ginnaaw bu ñu ñaanalee Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou xalifa général des Mourides mu yàgg fi lool te ànd ak wér mbokk yi ñu ngi fii ci Hisnul Abrar di tooli Serigne Bassirou Mbacké moom Serigne Abdoul Khadir yi nga xam ne mu ngi nekkee ci biir Jolof ginnaaw ranch de Dolly mu nekk tool yi nga xam ne door nañ liggéey bi depuis lundi depuis le 7 mars 2022 nga xam ne taalibe yi ñëw nañ tey jii ñu nekk ci juróomeelu fanub liggéey di liggéey bu am solo boo xam ne taalibe yi bés bu ñu xëyee ñu ngi ciy def Pastef ñëw ci tool yi ngir jëlee fi li nga xam ne moom moo di ëkk yi setalaat tool bi gor garab yi lépp rek ngir waajal tool bi ruuj ko defar ko ba di nga xam ne noonu la ko sëriñ bi bëggee moom sëriñ Bassirou Mbacké moom Abdoul Khadir mu mën koo amee noonu moom moo tax incha allah gis ngeen taalibe yi nii suñu ginnaaw nga xam ne ñu ngi ci biir liggéey bi nga xam ne naajagul sax daanaka man su ma xoolee li nga xam ne moom moo di suma montre daanaka fi mu toll nii ñu ngi ci 9h24 nga xam ne xëy nañ bu yàgg liggéey bi nii lañ ko wéyalee nga xam ne dañuy dem sax ba yenn saa yi añ sax daanaka mën na leen fekk ci tool yi lépp rek ngir bëgg li nga xam ne moom moo di bëgg sëriñ bi ñu defee ko ni nga xam ne noonu la ko bëggee kon mbokk yi dañuy ànd ak yéen ñu dugg ci biir tool yi xool ñi nga xam ne ñoom ñoo di taalibe yi niñ nekkee ci biir liggéey bi waaye jël réaction ñenn ci jëwriñ yi nga xamante ni fekk nañ leen fii ñoom it ci liggéey bu am solo bi xam naa kenn ci ñoom sax sëriñ Mamor Mbaye mi ngi nii tey moom xam naa ne ku la xool du ne animateur bi la gis wala présentateur bi tey taalibe bi moom moo ñëw ci tool bi liggéeyal Serigne Touba ndax fépp fu taalibe murid nekk rek ambassadeur Serigne Touba la fa rawatina bu ñu ñëwee ci tool yi nga xam ne dañu war a liggéey Serigne Touba bu baax a baax ak casquette bu ñu mënti yor Mamor bi nga ñëwee ci tool yi lan nga yëg. jërëjëf maa ngi ziar bu baax a baax mboolem téléspectateurs yi ak téléspectatrices yi. yàlla dogal na altine ba tey wax nga dëgg noo ngi fi waaye danoo namoon ay tool lii noo ngi ko gëj a def ca jamonoy Serigne Saliou xam nga sax Serigne Cheikh magi sëñ Bassirou sëñ Abdou Khadir nga xam sëñ Cheikhum sëñ Abdou Khadir sëñ Cheikh moom Serigne Saliou ku ne gis na ko ni ñu ngi ci tool yi waaye ñoom tool yi ñuy nekk mooy dañuy ruuj daal di bay woo ñu ci ndéqi woo ñu ci jëri woo ñu ci ngóob waaye gor moom ñu ngi ko gëj a defee ca jamonoy Serigne Saliou waaw mu mel ni benn mbir la woon bu ñu ngombe woon Serigne Bassirou sëñ Abdou Khadir moo tijji ngomb bi tey boo gisee murid bi ñuy ñëw fi mu nekk ko dugg ci internet bi li ngay kaas mooy lu tax yëguma ko. xoola lu ñuy def léegi machine da koy def mais lu tax murid yi indiwuñu machine ne ñoom ñooy ñëw fi mu ne ñun ñii ñëpp bu loon a gants yi yàq suñuy loxo yàqu na mais sedd bii mu nu indi ci lii la mag ñi amee ngërëmu sëñ Touba ñun ci loolu la ñuy sàkku. waaw di déglu ndigal rek suñu waxee bay ma bay suñu waxee liggéey ma liggéey ñu déglu ci suñu bay dàng rek waxee bay leen ñu bay wàcc leen ñu wàcc ñu déglu ndigal rek taal bi moom ndigal rek. suñu Bass Abdou Khadir macha allah taxawaay moom rafet na lool ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax rafet na lool ci liggéeyal Sëñ Tuubaa bi waaw macha allah moom wax dëgg yàlla ñu ngi koy ñaanal bu baax suñu borom yàggal ko fi waaw. bu ñu demee ba mujjum jamono nga xam ne jamono ji dafa yëngu ñu lay xëyloo ci liggéey Sëñ Tuubaa di la ci gontuloo kon war ngaa sant yàlla bu baax a baax moo tax ñu ngi ñaanal Sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool di ñaanal Sëñ Bassirou mu yàgg fi di ñaanal suñu jàmbaar muy Cheikh Ismaïla Diouf yal na ko fi yàlla yàggal muy liggéeyal Sëriñ Tuubaa ñu nekk ci ginnaawam di ko liggéeyal. waaye xam ne Sëñ Tuubaa morom rek te xam ne Cheikh Mouhamadou Lamine Bassir moom mooy lépp moom mooy sëriñ bi rek ci ñun te mooy suñu buntu ci Sëriñ Tuubaa ñu ngi koy ñaanal mu yokk te yàgg te wér waaw ci kàttanu suñu borom ak tawfeexam te xam ne fii ku fi ñëw rek maanaam Sëñ Tuubaa nga liggéeyal ndax moom Sëñ Tuubaa rek la léppam Sëñ Tuubaa la bëggam Sëñ Tuubaa leer na ñëpp te xam na ni moom léppam Sëñ Tuubaa la moo tax ñu teew bisam bi te duñ ko yemaleeg leen waaw fu mu ko woote ñu jëm fa waaw en tant que talibé daal wax dëgg yàlla sant nañ suñu borom ba mu ñu dimbalee bañ fekk liggéey bi ci kàttanu yàlla ak mbaaxam bañ fekk liggéey bi di ko jëfal yàlla nañu ko nangul ci mbaaxam ak tawfeexam bi yàq alxuraanu karim yàlla na yàlla defal ko tawfeex guddal fanam wéral cëram bi yàq alxuraanu karim waaw sant nañ baax faal maanaam i santo Sëñ Ismaïla ino fog sereer waaw ndax kat i njegay ka andoona yee o leŋ jegiran i mbaro santito a roog to i ndama o leya ba Ibrahima Sene layidule ka faak te ref o xane kon i mbara mbetandoox o faak laam xane o leŋ ke leŋook mbi'una leŋ ndam no kene ku ta re'na ranga ko kanga yoq bo nene we etna na Sëñ Tuubaa xedara den xa tax du ne ka liggéeyanoogi Sëñ Tuubaa kon fat i ndakwiid liggéeyano Sëñ Ismaïla ngir i ndaaba faak kene te ref o njiriñ santo Sëñ Ismaïla nqeɗon ta mime lool to a wod laam kat wiin june o fokaten no qol Sëñ Tuubaa na Sëñ Ismaïla rek o ta jegtu yaakaar in xane o feet o leŋ kut
olen kut nada Sëriñ Tuubaa jàmbaarane nada Sëriñ Tuubaa wasalaamaaleykum wa rahmatullah kaddu yooyu daa mel ni sëñ Mountakha Ndiaye moom xamu ko xam naa la ko tekkil incha allah bismillahi finin agala ya allah sawi baqa abin bifika ya allah asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi nuyu mbokki taalibe yi mbokki julli fi taw yëpp ci wuy si yitte ji nga xam ne ci njëkk day yitte Cheikh Mouhamadou Mountakha ndax Cheikh Mouhamadou Mountakha li tax mu yitteem fii Cheikh Mouhamadou Bachir mu sëñ Abdoul Khadir moo toppatoo suuf si kem ni ko wajjur yi mu daan defee dem ci àll gor ko ngir bëgg faa xeet li jullit ñi ku ne xam na ne suñ kilifa yi ku ci ne fa ay toolam nekk ba mu koy wut teraanga rek taxut ñu di ko wut ndax koo xam ne foo nekk da nga mënta ñàkk di la fa fekk sooy wut àll bu mel nii di ko gor bëgg a xeetali doomu aadama yi rek moo tax ak bëgg a suqali koom-koom réew mi comme bu réew mi amee koom-koom rek kenn ku ci ne am nga ci wàll te sëriñ bi li mu daan dénk mooy bi ci njëkk mooy ñuy jaamu yàlla bi ci topp mooy ñuy liggéey kon loolu bëgg a dimbali nit ñi bëgg leen a wutal ngërëmul yàlla ak bëgg leen a wutal teraanga yi tey moo tax ak ëllëg Cheikh Bassir mi itam loolu mu ñëwoon fekk way jur yi mu nekk ci rek loolu la yeesalaat tax mu wut suuf si jégal ko Cheikh Mouhamadou Mountakha mu jox ko tur wi tuddee tool yi Hisnul Abrar Cheikh Mouhamadou Mountakha itam ci yitteel gu ko liggéey bi yitteel ci la ma jël man mi yónni ma ci Cheikh Mouhamadou Bachir ci luy tax liggéey bi sotti mu yónni ma ci moom ay teraanga yu ñëw ci liggéey bi ngir bëgg liggéey bi rek mate sëkk Cheikh Mouhamadou Bachir sax moom bëggutoon sëriñ bi def ci dara waaye yéen ji mu am ci Cheikh Mouhamadou Mountakha ak ñeewantu googu moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha itam am ci moom ndax bi mu yónnee ci moom bu noppi itam dama jox ndigal ci ne nan soññi waa dëkk ba ndax Daaru Minam Saloum dëkki sëriñ Mountakha yi Daaru Minam Saloum moo fi gën a jege ñoo ngi sant nag mbokki jullit yi mbokki taalibe yi bàyyi seeni liggéey bàyyi seeni nekkuwaay ñëw ci wuy si Cheikh Mouhamadou Bachir ci liggéey bi ñu ñaan yàlla mu nangu seeni jëf kenn ku ci ne aajo jëm fi indi suñu borom fajal ko kon nag sëñ Mountakha moom ku ne xam na ne lu muy dugg lu ne yéene waaleel na ci ñëpp loolu moo tax ginnaaw man xam naa yéeneem ci liggéey bi ndax jëf daa bokkut ak wax te jëf la ci tàmbulee door noo digal ñu soññi njaboot gi ñu àndandoo ñëw ci liggéey bi asalaamaaleykum wa rahmatullah waaw Ousmane Ndaw lañ may wax man nag jëwriñu sëñ Abdou Karim la mu sëñ Fallou borom Makarimal Akhlaq waaye dañoo bokk ak jàmbaar ji nga xam ne muy sëñ Modou Mbacke mi nga xam ne leeru sëñ Moustapha Bassirou la te mu féetee Saloum Kaffrine moo ñu jox ndigal ñu ànd ak moom ñëw ci liggéey bi tey liggéeyu sëñ Bass Abdou Khadir bi waaw ci ruuj mi waaw xanaa am mbégte rek xanaa kay ab murit dafa fekk ne sa sëriñ su la soññee ci liggéey bu mel nii dañoo yéene rek dimbali ñu ak ndimbal dong la ci jublu moo tax ñu am ci mbégte lool fas yéene ànd ak moom ba liggéey bi jeex su ànd ak dogalu suñu borom. ndongale mi ngi tudd Abdoulahi Badiane moom Cheikh Abdoulahi Mbaye Kéré mbooloo mi ñu àndal ñëw fii mbooloom Cheikh Abdoulahi Mbaye Kéré moom Serigne Abdoulahi Mbaye Kéré moom Serigne Makhtar Mbaye Kéré
soobu ci liggéey bi ni ko sëriñ bi bëgg rek ñu fas yéene doxale ko noonu mooy gaji geer yi déjjati ëkk yi leeral ko ba mu leer nim ko bëggee noonu la ñu sababoo ñëwee. Pastef rek ndax ñun amuñu ak bëgg akuk bañ li sëriñ bi bëgg rek loolu mooy sunu bëgg-bëgg li sëriñ bi bëgg rek mooy sunu bëgg-bëgg te sëriñ bi ko jox ndigal it liy bëgg-bëggam mooy ñu ñëw defaral ko tool yi te amuñu ku ñuy déglu ku dul moom mi di Cheikh Abdoulahi waaw ndigal pas-pas boobu rek it moom la ñu am ngir ni ko sëriñ bi wóoloo ba teg ko loxoom ci loolu ñu ñëw jëfale ko noonu rek loolu mooy pas-pas bi. waaw liggéey bi rek buñ fi dee dëkkit nag dañ fiy dëkk di ko liggéeyal waaw.